بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi di topp Misbaahu TV rawatina ñi ànd ak ñun ci dundu jotaayu saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain di ñaan sunu borom tabaraka wa taala may ñu jaar seen yoon ginnaaw bi mu defee xéewal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay àndandoom ak mboolem xeetu islam bi yàlla defal leen tawfiq mbokk yi jotaayu tey bi ñu ngi ci fas yéene wéttalante ak ku ñuy wax Tufayl ibn Amrin ad-Dawsi Tufayl ibn Amrin ad-Dawsi ci sunu jotaay tey bi dinañu gis ay tolluwaay ak ay étape ci dundam li ci jëkk mooy dundam balaa muy nekk di dugg ci lislaam ñaareelu étape bi mooy bi mu duggee ci lislaam ñetteelu étape bi mu ñëwee ci aw nitam di leen woo ñeenteelu étape bi ni mu dundee ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy juróomi tolluwaay yoo xam ne dinañ ko tënk ci sunu jotaay bu ndaw bii insha allahu taala di ñaan yàlla barkeelal ñu ko moom mooy ki nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni allahumma ij'al lahu ayatan tu'inuhu ala ma yanwi min al xayr loolu ci ñaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëmale ko ci saxaabi bu tedd bi Tufayl ibn Amrin mii ma nga bokk ci gàdd googu nga xamante ni mooy waa Daws nekkoon ku tedd ci ñoom ci jamonoy arab nekkoon kenn koo xam ni daanaka cinam du teggeeku mukk ci biir ci furno bi ndax ku doon teral ay gan la nekkoon koo xam ni buntam du tëju mukk ñeel koo xam ni dafa fëgg bunt ba da doon leele da doon dëgëral koo xam ni dañ koo tiital wala dañ koo néewal doole ci loolu la nekkee woon ba nga xamante ni ma ngay bëgg a dem Màkka ci seen jamonoy ceddo nga xam ni dañ doon ñëw Kaaba ga am yeneen yitte yu leen fa doon indi booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wooteegul ndax doonoon lañ fa ñëw di tawaaf boole ceeg di jaamu seeni xërëm yi nga xam ni ñoo nekkoon ci biir Kaaba gi bi nga xamante ni moom Tufayl mi jóge na dëkk boobu nga xam ne mooy Daws ñëw ci Kaaba gi bi mu ñëwee waa Xuraysh dañ koo gàttandu biñ ko gàttandoo ñu daal di koy mettre en garde teral ko lool mu ne ba ma ñëwee dama yéemu ci terangay waa Xuraysh ñu teral ma bépp xeetu teranga tatagal ma wàccee ma wàccuwaay bu kawe waaye ci jamono jooju ñu ne ma nag yow Tufayl dikk nga ci dëkk boo xam ni am na benn waay boo xam ni nee naay ab yonent la nag ñu ko moytandikul tas na sunuy mbooloo indi na fi diine ku bees bul wax ak moom bu ko déglu nag ndax waxam daa mën a yóbbaate bu waxee rek nga ni ko goonga kon bu ko déglu ndax tàqale na diggante doom ak ndey tàqale na diggante na soxna ak borom këram mooy kii tàqale diggante xarit ak moroomam kon nag moytul ma ko ci jamono jooju Tufayl nee na bañ ma joxe ay xibaar ci moom ma yéene ni su ma ñëwee la tax ay mbokkam ñamu dëkkal wax ma lii kon damay daal di gëm loolu te fas yéene wéyal ko mu ne ba nga xamante ni ñëw naa ba dugg ci Kaaba gi rek seen ko muy julli goo xam ne wute na ak sunu julli yi ñu xamoon ma ngay jaamu yàlla goo xam ne wute na ak sunuy jaamu yàlla ya ñuy def waaye moom maa ngi ko fekk ma ngay def loo xam ni boo ko xoolee ci gët da la yéem
mu ne ma yëg ci sama bopp ci ni maa ngi koy jege te nekkul sama téyeef maa ngi dox jëm ci moom ci lu dul sax ma koy yéene ak di mën a téye sama bopp. ba ma ñëwee ba dégg ay waxam mu ne ma ni yow Tufayl mi ma ngay wax ak boppam di tuumaal boppam ne sakilat ka ummuka yaa Tufayl yow yaa tuskare yow sa yaay ñàkk na la waxinu arab la. mu ne ko yow waykat nga shaa'ir nga labib nga yow lan moo tax doo déglu waa ji conscience am lay waxal conscience am naan ko waaye yow Tufayl mi déglu ko soo ko dégloo su dee la muy wax lu yenu maanaa la yow mën nga xàmmee lu baax ak lu rafet ak lu rafetul. Tufayl nee na ba ma ko dégloo ma dégg muy wax joo xam ni dara gënu koo rafet musuma dégg wax ju rafetee nii. mu ne ko ba ma ko bàyyee moom yonent saa salaam ba mu delloo ba këram ma daal di ne ñokket jëm ci moom. mu duggee ci këram ma fekk ko fa ne ko yaa Muhammad yow Muhammad inna qawmaka qad qaalu lii anka kaza wa kaza saw nit de wax nañ ma nangam ak nangam ak nangam nettali ko la mbokkam ya wax te ba mooy waa Quraysh. mu ne ko man nag tiitoon naa la ragaloon naa la waaye sa mbir mii ma dégg dama bëgg nga gaaral ma ko présenté ma ko. ba mu ko waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy gaaral islaam mu daal di dugg ci lislaam daal di toog lu soob yàlla mu toog ko ca Makka jàng diineem ba am lu mu ci xam. ba mu demee ñibbi nag fële ca Daws ma bëgg a ñibbi mu tàggu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko maa ngi nii di bëgg a dem. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di mu tàllal ay loxoom yonent sallallahu alayhi wasallam daal di ciy ñaan ginnaaw moom bi mu seedee dugg ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy ñaanal yàlla daal di koy ñaan googu nga xamante ni moom lañ waxoon mooy yàlla na yàlla defal ko li nga xamante ni mooy laaya ak kéemtaan boo xam ni da koy dimbali ci la mu yéene te la mu yéene mooy woote ci yiw woote ci mbaax. Tufayl moomu mbaax googu yàlla mi ngi ko defoon ci yatam booba yat ba dafa am lumière buy jolli ci catu yat ba ginnaaw bi ko sunu borom defaloon ci xar kanamam mu ñaan yàlla ne ko damay bañ nit ñi def ni lii sikk la wala feebar la defal ma ko feneen yàlla defal ko ci catu yat ba mu dellu ca Daws. ba mu demee ba mu ñëwee ci aw nitam ka mu njëkk dajal muy baayam ne ko yow Tufayl mu ne ko bàyyi damaa bëgg nga dànd ma fële dootul man di yow ndax man damaa jébbalu ci lislaam. bàyyi ji ne ko déet waay sa diine mooy sama diine mu ne ko kon bàyyi demal sangu ji nga ñëw ma sala baatu shahada yi nga wax ko. yàggul dara soxnaam daal di ñëw soxna si ñëw mu waxaat ko la ne ko soxna si dootul man di yow dama tàbbi ci diine goo xamante ni seqatuma ak yow dara feek ñëwloo ci diine gi. mu ne ko sa diine mooy sama diine waaye ki nga xam ne moom mooy Tufayl ne ko demal nga sangu ji fële nga xamante ni moom mooy déeg boobu nga xam ni dañ ko doon dippee déegu Sara. mu ne ko da ngaa ragal xanaa Sara ay ayam ndax Sara benn xërëm la woon boo xam dañ koy jaamu. mu ne ko tabbat laki yaag Sara mu ne ko tuskare ñeel na la yaag Sara dama leen a faale yaag Sara li tax ma wax la nga sangu ji fële ca Sara ca déeg ba mooy foofu moo gën a làqatu ci nit ñi te jigéen nga moo tax nga sangu ji foofu waaye du caageenu ragal seen lor ndax man dugg naa ci lislaam koo xam ne ku ci dugg dootoo ragal dara. Tufayl nii la dundeek ñoom ba bés Abu Hurayra radiyallahu anhu bokk na ci ñi ko njëkk a wuyu. Abu Hurayra ci woote Tufayl mii la wuyu bi mu demee ñibbi moom ki nga xamante ni mooy Tufayl bi mu delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndul ak kenn ku dul Abu Hurayra. bi mu ñëwee mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko luy sa mbir mu ne ko man de xanaa ay nit ñu dëgër bopp rek te lànk bañ maa wuyu. mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jàpp ba pare tàllal loxoom yu tedd yi mu ne Abu Hurayra nee na ba ma gisee yonent sallallahu alayhi wasallam di tàllal loxo yi damaa foogoon sax day ñaan lu bon jëmee ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy sama mbokk yi.
waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñaan ne allahuma ihdi dawsan allahuma ihdi dawsan allahuma ihdi dawsan. nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñaan ne yàlla na yàlla gindi waa daws, yàlla na yàlla teg leen ci yoonu njub, yàlla na yàlla jubal leen. ki nga xamante ni mooy Tufayl, yonent sa sam ne ko delluwaatal say ñoñ nga woo leen. Tufayl nee na dañu ma di leen woo ba keroog waa daws ñoom ñëpp ñoo daal di wuyu ma ànd ak ñoom nga xam ni samaanuna baytan min daws, juróom-ñetti fukki kër yoo xam ne ñëpp dugg nañ ci lislaam jaaree ko ci loxo Tufayl bi ci nangu yàlla gi nga xam ne nangu na ko ñaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. keroog nag la Tufayl mi bokk na ci ñi ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xare yu bari. ginnaaw bi nga xamante ni Uhud jàll na, Badar jàll, Uhud jàll, Xandaq jàll, moom mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare Fat. waaye moom lan la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa bëgg nga def ma ñun ñu nekk sa ñi nga xamante ñooy féete si côté ndeyjoor ci xare bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci stratégie de guerre am day am ñu doon féete aile droite ak aile gauche comme ne footballkat yi di def. noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon def. ñii nag ñoo doon féete ñi nga xamante ni mooy maymanatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil jihad. ñooñu ànd nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tufayl mi dund na ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci xilaafa Omar ibnul Xattaab ba ñuy dem ci Musaylamatul Kazzab, foofu la amee shahada. ginnaaw bi mu géntee géntam bu yéeme boobu mu ne damaa gént ci sama gént damaa gént li nga xamante ni moom mooy sama bopp bi ñu daal di koy dagg, sama bopp bi ñu wat ko, waaye mu am safara soo xam ne génnee na sama gémmin ak ma gis ni li nga xamante ni mooy sama biir bi ñu xar ko. mu ne loola ni ma ko firee man damaa yëg ni damay faatu, mooy dana am shahada, danañ ma rey ci xare bi, waaye safara soosu mooy safara si nga xam ni mooy ruux bi génn sama biir yaram, waaye biir bi ñu xar mooy suuf si danañ ko xar duggal ma fa. kon su ma faatoo nañ ma denc foofu nga xamante ni mooy fi nga xamante ni mooy Yamaama. foofu la faatu moom sunu saxaaba yi nga xam ni moo ñu wéttali ci sunu jotaay bi nga xamante ni mooy jotaayu saxaaba yi. ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yéege ko ci màqama yu kawe yi te nangul ko li nga xamante ni mooy ay jaamu yàllaam, gërëm ko mook mboolem sahabatul kiram ak ñi topp seen ginnaaw ila yawmi saa. wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. baytul wilayati miftaahul zalaami wa miftaahul khuluudi wa xatmul qurbi